xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Ngagne Ndiaye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci manque de liberté d'expression bi nga xam ne waa parti bi di Pastef ñoo ngi ko buggee xojee Sénégalais yi si li ni mel la kii di Pape Ngagne Demba Touré ne Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi foogoon ne kookee lu ko waa régime président Macky Sall dunduloo du am keneen ki nga xam ne dinañ ko daal di dunduloo ci réewu Sénégal te nga daal di nekk ak personnalité politique waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Madiambal Diagne ci 72 heures la ko waa parti bii di Pastef ak régime bu daal di nekk en place dunduloo loo xam ne raw na lu Ousmane Sonko dundoon ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi ne kii di Madiambal Diagne ci 72 heures lañ ko contrainte mu daw daal di génn réewu Sénégal ne ci 72 heures lañ teg loxo soxnaam daal di teg loxo ñaari doomam yi ñu ne déetawaay ñu daal di teg loxo akub sëriñam nee nag métit boobee kii di Madiambal Diagne daal di dund ci réewu Sénégal ba Sénégal di Sénégal ba tey benn opposant musu koo daal di dund nee nag lu leer ba am moom mooy que ne léegi réewu Sénégal liberté d'expression amu fi te ne li ni mel moom moo sabab léegi réewu Sénégal kenn ñemewut a wax kàddu yooyee kii di Pape Ngagne Ndiaye daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne kàddu yooyee dara xaajul ba ciy dëppoog lu am ndax kookee di Pape Ngagne Ndiaye le fait que mu toog ci télé bi daal di wax que ne léegi réewu Sénégal amatul liberté loolee rek daal dinay firndeel que ne réewu Sénégal am na akub liberté ndax en réalité réew moo xam ne amul liberté journaliste bu fay daal di dund du am sañ-sañu toog ci télé di wax que ne réew mi may dund en réalité amul liberté te kookee di Pape Ngagne Ndiaye bu fekkee ne li ñuy wax weddi na ko na dem ba ci Corée du Nord mu daal di toog foofee daal di dingat président ba fa nekk lu leer ba am moom mooy que ne bépp journaliste bu ko amal boo muy tudd doo yeewu ca Corée du Nord te réew yooyu noonu ñoom ñooy réew yoo xam ne amuñ benn liberté donc lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef def ba ñëwee ci bopp réew mi démocratie dafay gën a daal di yokk ndax chaque jour nga dégg ay journalistes di def ay dérives di wax sax bay saaga premier ministre te ñu ëpp si ñoom bu ñu demee ay semaines ay mois lañ leen di daal di tëj bàyyi leen ñu dem daal di ñibbi te si lu yàggu dara ci régime président Macky Sall Ousmane Diagne ak Papito Kara ay autocollant lañ daal di dugal ci Facebook daal di ciy reetaan ñu jàpp leen tëj leen fi lu tolloog 6 mois ci kaso bi donc démb yàggut kii di Pape Ngagne Ndiaye ak journalistes yu mel ni moom nekkuñ ci lenn lu manipulation. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.